bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen sant ci teewaayu Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Abdou Latif ak ci jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah Serigne Youssou Diop. jublu gi nag mooy ndigal loo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacke joxe na ko ñu war koo door ajjuma ji ñu jëm incha allah ñu war koo leeral nan la ko Serigne bi jubloo ak nan la bëgg ñu taxawee ci ba kenn ku ci ne rawatina ñi nga xam ne ñoo yeewoo ci dëkk bu tedd bi di Touba xam lan moo ji seen taxawaay kon dinañ jox Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Abdou Latif mu leeral ndigal loolu ni ko Serigne bi jëmee ci taalibe yi ba kenn ku ci nekk xam ci li nga xam ne moo ji sa taxawaay. auzu billahi min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu bokki taalibe yëpp ñu jot nuyu yëpp Cheikh Mahamadul Mountakha ñi nga xam ne mooy sunu lépp di sunu doyteef di sunu yaakaar mu ne mi ngi nuyu taalibe yëpp di leen sant di leen gërëm naka jekk li ñuy jiital suñuy wax te moo na koy waxloo mooy mi ngi sant taalibe yëpp ci xam ne cofeel gi ko taalibe yëpp amal ak doyloo gi ak yërëm ak yéene ji ak yàgg fi te wér ndax liggéey bi sëriñ bi da ko soxla waaye moom itam day wax ne cofeel gu toll noonu ak yërmande ji da amal taalibe yi cofeel gu am fu muy yem boo xam ne yërmande da ko làmb yërmande ji lépp mi ngi dellu ci bëgg taalibe yi di xam ni ñuy jariñoo ci sëriñ bi waxtu ñu ne wane ñuy dolli ko ndimbal ci sëriñ bi di dolli ko taafeexi sëriñ bi loolu waxtu ne mi ngi koy fàggul taalibe yëpp di leen ko ñaanal ay xalaatam yëpp ak bëggam yëpp génn loolu yaari yëf na liggéey bi sëriñ bi dox na taalibe bi jariñ ci sëriñ bi nañu am taafeexi sëriñ bi loolu mooy ak bëggam mooy yéeneem moom lay jàngal ci lay nekk di ko wane kon nag yàlla nañ ci la jeg taafeexi sëriñ bi nuy tam defe ko nuy sëriñ Mountakha bëgg nu liggéey yéen sëriñ bi yàlla taafeexal nu ban mën koo def yéen jim nu yéen ngërëmul sëriñ bi sëriñ bi taafeexal nu ban dañu taafeex yëpp ba am ngërëmul sëriñ bi sëriñ bi nag ci biir loolu dafa gis jamono yu xat ji ak lu sànq jamono yomb mu bëgg waxtu wu nekk ñu gën a dellu ci sëriñ bi moo xam ne daa gis ne waruñu am benn jot waruñu tal dara loolu sëriñ bi wax na ko ci ay waxam yu bari ba ci korik daaw ko bi ñu ko fàttali ko daa waxoon ne suñu yitte jëpp mooy ak nan am sëriñ bi man am sëriñ bi nag li ci gën a gaaw mooy jublu sunu borom wan gannaaw àdduna moo ne nag wan gannaaw àdduna du tax a bàyyi lekk du tax a bàyyi naan du tax a bàyyi sol mbubb waaye suñu xol dañuy dégmal suñu borom génn ci lépp àdduna ak li ci biiram ak i naxeem ak i rafetam bu ñu juboo suñu borom nag ci lay mën a amee sëriñ bi nga xam ne mi ngi dellusiwaat ci bëgg taalibe yi dégmal sëriñ bi rek bañ a am leneen bañ a tal dara loolu sëriñ bi ci loolu nag moo waxoon ne daa bëggoon fan yii parce que yéene dundalaat nan ko daan dundale man fàttali ko daaw daa jëkk bu nekk woote na fi bisub xasida yi sax weesu na loolu jiitu na loolu lépp waaye daaw da cee booloon daaw jëkk da cee booloon bisub zikrullah defoon ko 24 heures daaw moom defoon ko 12 heures 8 heures ci suba 8 heures ci ngoon loolu nag la bëgg ñu dundalaat ko ba mu waxee ni mu ko xalaat ak ni mu ko bëggee ba noppi nag ne woon joxoon na ndigal ne mag sëñ Moussayne ak sëñ Youssou na ñaan dem ci saabas ñu wax ko ni mu ko bëggee buñ juboo ci nu ñëw def yëgle bi taalibe yëpp yëg ko juboo gi moom mën a ñàkk ndax noonu itam ni mu def sëriñ bi rek dañ koy maa def amul genn bëggul sëriñ bi telul dara loolu sëriñ bi mbir mu nekk sëriñ bi da cee xool nu ko sëriñ bëggee noonu la koy defee noonu itam mbir mu nekk moom lañu ciy xool nu mu ko bëggee noonu la koy sante nu defee ko na ban waxtaan itam la waxoon rek lan bëgg gën a leeral daa waxoon ne dana bëgg ban àggee ci ajuma ji nu jëm
nu def ko bis boo xam ne si kër lañuy tudd yàlla lañuy tëdd njëkkee Baay Faal def ko tàmbale 8 heures ci suba ba 10 heures ñaari waxtu moo bi bis bi buñ noppee dañuy def jàng xasiida ak jàng alxuraan jàng ko 10 heures ba 1 heure ñu laf waajal julli gi buñ jullee ba noppi ñu dallu xewlu ba 4 waxtu ñu jàngaat ba juróom-benn waxtu ñu yeewu bu ñu ko defee boo ju mujj desee dañ koy defaat mu ne nag kon ni ñuy def mooy waa dëkk bi moom la bëgg ñu waajal ko dundal ko buñ ci àggee lu waaye man nga def ko ci xewal yi itam nu ca waaye nga defee nga nu ca waaye mane nga defee na moom dana faggu ay xewal waaye nit ñi itam luñ man nu waaye mane rek na ko defee ngir xewal yi doy te xewal itam daa mënta ñàkk ci bis yi ñuy def ndax kuy sàkku xewal da ngay joxe xewal moo tax mu bëgg ñu joxe xewal bu ñu joxe xewal itam nee na buñ ciy soobu nañ fas ndax jumaatul Tuuba wi la ko tuddee ajuma joo xam ne ajumay Tuuba la nan la ko jàppee nan la ko tuddee bu dee see itam noonu la ñuy defewaat kon nag nee na bu ñuy tàmbali nañ fas dañ daan fasee ci nawet bu ñuy jàng ci nawet pas-pas yi ñu daan am la waxaat nañu fasaat ko muy nawet bu teel bu tey bu ànd ak yërmande ndox mu barkeel ndox mu jàmm mu doy sëkk ba nawet bi bu am barkeel ñu mën a liggéeyal sëriñ bi fasaale yi ci Magalu Tuuba gi ñëw nu magale ko ci jàmm def ko mu dal mu tey te yàlla def ci jàmm te sëñ bi nangul na ko lu ñu ca def ak yéen jën ci am lépp sëñ bi nangu ko mais loolu bu ñu kuy sóobu ci bis ba ku ciy dëggu na nga pas ñaari pas yooyu waajale ko bu ñu duggee ci bis bi nag ni mu bëgg ñu defee ko jox na sëñ Yuusu mi négal sëñ Yuusu dina caa gën ko leeral daara ji dañuy ñëw baas bañ na baas ci buntu kër sëñ Fallu fekk na yónni na ma sëñ Amsa dem naa ca léegi sëñ Amsa bu ñëwee ci baas boobu lay nekk waaye baas ba itam waa daara ji ñenn ñi dañ nekk ci kër sëñ bi jànge fa ca saal bu sëñ bi jàngal ko sëñ bi nekk fa ñu des ñëw ci baas ba itam sëñ Amsa fa lay nekk ak ñi durus ak kuréelam bay yëkkati waaye dana fekk kuréel daara ji ma nga fa bu ñu amee nag yeneen kër yi wër jumaa ji itam te kër yi sëñ Tuuba kër ña waru sëñ Tuuba gi kër gu nekk waa kër gi luñ man ci dundal ko ci baas ay nit ñàkk fa di tudd yàlla di jàng ñëpp boo ànd dundal bis bi ñu defee ko noonu Baay Faal yi itam dañ nekk ca penku jullikaay ba foofu la ñuy nekk ak la ko jege lépp ak la ko wër fa la ñuy sikkaru la buñ nappee fa la ñuy toog buñ ci soxlaa ci ñoom ñoo xam ne dañu génn ci toppatoo nit ñuy jàng ci xewal yi ci joxe ndox joxe café joxe añ bu jotee ñu ñëw nekk ci loola ñuy jàng ñoom ba ñeetal dara loolu jàng alxuraan yi itam niñ ko daan defee ci yokk yi ci lañuy jàngee alxuraan ndax ba lañu jullee jot ñu defaru julli bu jullee ba noppi bu ñu fa nee xewal fa la ñuy xewloo bu ko defee waa daara ji itam noonu ma ko waxee woon bu ñuy jàng base boobu dañuy jàngi ak ci biir kër ga biir kër gu mag gi kër sëñ Tuuba sëñ Amsa itam ci base ba lay nekk ak ñoom àndal fale fa la ñuy dundee bis bi keneen fu fay nekk nag ci kër sëñ Tuuba yooyu wër jumaa ji boo fee nekkee nan la yaa ngi ci barab bi ci barabu sëñ bi barab bi sëñ bi ñu bëgg ñu dundal ko fa kon noonu lañ koy waajale ni ñëpp waaj nag bu ñëwee itam ànd ak yar ànd ak pasef ànd ak yéene ju sell ak yitte ju mat niñ daan waajale mbirum sëñ bi ak niñ daan waajale bis sëñ bi noonu la sëñ bëgg ñu defee ko ni sëñ bi itam amul jenn yitte amul jenn xalaat amul benn pasef pour dimbali taalibe yi bañ dem rek bañ jariñu ci sëñ bi rek ñu def bu sañoon taalibe nekk da nga di yëg sax fexe sëriñ bi ci gindigu ci sëriñ bi ci bañu def ci sa xol bañu am gën a bëgg góoru sëriñ bi ndax li ma waxoon léegi bu nekkee la ñuy waajale lu ñuy am liggéey booy liggéey wala looy yëngu te di ci ñaan barke bëgg nañ nga am ci barke bëgg nañ nga delloo ko fa nga ko war a delloo waaye sa xol moom la ci sëñ bi jiitu rek sëñ bi rek nekk ci ndax li ma waxoon leer na bëgg sëñ bi mooy bala nga ko mën a def da ngay bëgg yàlla waaye ba ngay mën a am yàlla nag da ngay am sëñ bi kon ñooy ñaar dañoo mën tàggoo
nañ ko xam te dégg ko te déggee ko noonu te jàppee ko noonu léegi nag nañ waajal bis bi ci wàccaay bi nag kon dinaa jox Serigne Youssou lu nga lu wax ci lu ci des lu mu war a mottali mu mottali ko lu ñu war a leeral mu leeral ko ñu bokk ci soobu bokk ko defee ni ko sëñ bëggee maa ngi ñaan nu itam noo am tafeex sëñ bi ba mën koo defee ni ko sëñ bi bëggee ndax sëñ bi noonu la bëggal njariñ rek noonu la bëgg ñu jariñu kon nag noonu suñu borom dimbale ci barke sëñ bi ban defee ko ni ko sëñ bëggee kon nag maa ngi tàggu ñëpp di bàyyi sëñ Youssou mu àggale kàddu bu ñu noppee ñu déggee ko noo xam ne ajuma ji ñëw la ñu di koy waajal ndax excellent mu noppi te rek la altine te ak ajuma ñetti fan a fi dox àlla ba alxames kon ñëw na fa noppi kon wàccaay mbir maa ngi noonu wàccaay yooyu noonu yàlla na jeg tafeex sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf sëñ Lamine defe naa sama kàddu yi li muy jëkke mooy ziar tey sant sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Latif di kilifa ci man kon ndigalam moo tax may jottali ay kàddu te kàddu yi cant rek lay doonaat ak yeesalaat ak feddali ndax sëñ bi yàgg nañoo boole liggéey yu mel nii waaye naka jekk mu mët sëkk li mu doon nu itam nu xam ne suñ taxawaay weesuwut taxawaayu murit bu laxasaayu laa yasuna laahu maa amarahum wa yafaluuna maa yumaroon nun bu sëñ bi xasee joxe ndigal rek ci loolu la ñu daal di jubali def ci suñu lépp ma bëggee ñu xam ne lii tax a jariñu mooy teewlu gi moo tax waa Touba na nga xam ne képp ku yaakaar sëñ Touba dëgg la waa Touba la waaye Cheikh Mamadou Mountakha dafa am xaas bu mu am mooy lépp lu ngeen gis mu samp ko di ko def rek dafay loo xam ne nañ ko dégginu wa maa aataakumu rasuulu fa xuzuuhu képp ku ko jàpp foo mën a ne ci kaw suuf njëriñ la dina la fa fekk dëgg la waa Touba ñëw féete Touba war ko dundal muy ajjumay Touba waaye murit fu ñu ne ajjuma jooju mu fekk leen fa nañ ko dundal foofu def ci kem seen kattan ndax loolu du dara luy wane ne lii soppi jamono sëñ Touba moo koy def ndax lii boo ko seetloo xam ne am na aw tur woo xam ne sax tur yi ko sëñ bi tuddee woon mooy sawratul bayda di li ñu tuddee révolution maanaam ab soppiku goo xamante ne lépp day yéwén lépp day rafet lépp day leer nañ te deret du tuuru xat du damm loolu nag sëñ Touba rek moo ko amal moom moo def liggéeyam bi ba mu sotti mel ni moom moo dem àndut ak kenn liggéey bi ba mu sotti bàyyee ñu ay ngànnaay yoo xam ne xasida yi rek dong yi ku ci góorgóorlu ci jàng xasida yi xamal ne moo féete kaw dajale armée yi ci monde bi yëpp di leen xeexloo ndax sëñ Touba dafa gañe xare bi jox ñu xasida yi ñu takkoo ak moom ci la suñu aaju yëpp di fajoo ci la suñu gàllankoor yëpp di dañee loolu kon di sàkk ay bis yoo xam ne dañ koy bari ndax ku ne xam na ne toll nañ jamono joo xam ne yàqkat bi di noon bi di iblis moom dafa yokk rythme bi muy yàqee kon moom yitteem daf koo yokk ci yàq yi kon sëñ bii moom sëñ Mountakha bu yokkee yitteem ci defar gi ak di dajale ndongo yi ñuy tudd yàlla di jàng xasida dafa xam ne loolu mooy yoon wi ñuy may nu mën a mucc ci yàqu-yàqu jamono kon nan ko fonk rawatina nag nun waa Touba gii nga xamante ne li wër jumaa ji ku nga xam ne daayira yi nekk Touba rek bu ñu dikkee ñu ànd duñu xaj sax ci penc bi day mujj sax am na ay penc ci biir Touba yoo xam ne dañ koy dundalee foofu ndax ajjuma dañ fay julli ajjuma kon war faa xëy jàng fa alquran jàng di fa tudd yàlla mu doon loo xam ne kon sëriñ bi dafa wane yoon wi mu tàmbalee ci jumaa ju mag gi waaye fépp fu ab taaliba ne dana fa àgg da nga naan sax fu laafab Seydina Jibril àgg ndigalam lii dina fa àgg loolu yàlla suñu borom defal na ko sëñ Mountakha kon nag ñu ngi tàllalaat loxo ñëpp di déglu it lii sëñ Cheikh wax ne togg xéwal yi moom bu ko kenn jombale sa bopp ndax donte ab super nga mën a togg xool foo xam ne ñu ngi fay tudd yàlla fi la gën a jege nga yóbbul leen ko loolu mooy liggéey bi njabootug sëñ Touba gi it xam nañ ne ñi wër jumaa ji yëpp genn kaddu lañ am mooy kaddu sëñ Mountakha mooy seen kaddu te gis nañ ne saa bu ñu santaane bisub xasida nun yaatu gi ñu gis ñu amal nu ko ñu may nu ko ak lañ ñu fay fàggul ak lañ ñu fay defal loolu moom ku ne xam na ne kon ñoom itam kenn ku ci ne dongo ya fa nekk ak waa kër gi ak daayira ya
ñooñu buñ ca jàppee foofu rek képp dina dundal kër gi loolu suñ ko defee dina mujj penc mi na mu war a riiree ak na mu war a feesee dell dinañ ko def te dina ànd ak dal gi daal mooy li ci am solo loolu kon mooy kàddu yi nga xam ne moom lay dolli sëñ Cheikh di soññaat nag nun waa Hizbut Tarqiyyah nu xam ne nooy soldaaru bis bi soldaar yi moom suñ buñ tal dara fii ak ajjuma nu fexe ba dara bañ a sooxe ci sunu wàll ci bâche yi ñu war a def ci sonorisation bi ñu war a def di woo tamit ñi nga xam ne naka jekk noog ñoom du ñu ñaar benn lañu dañu ci daan jàppale mooy ñi nga xam ne dañ daan indi seen i bâche ñi nga xam ne dañ daan indi tamit seen sono ak ñi nga xam ne dañu daan jàppale loolu ñu ngi leen di tàllalaat loxo ndax bis la boo xam ne bu fees dell ak njëriñ la boo xam ne jëriñu rek mooy li ci sëriñ bi jublu yal na nu yàlla suñu borom kattanal ba nu am melo wu tax nu mën a jëriñu ci bis bi ci barkeb Cheikh Mamadou Mountakha te lim ci fas lépp moom mu ji ak yàggam fi jiitu ci dara ji Cheikhuna Ahmadul Khadim barke borom Tuubaa jërëjëf Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif ci kaddu yi leeral yu am solo yooyu jërëjëf itam Serigne Youssou Diop jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah ci fàttali ndigal lu Cheikh Mouhamadou Mountakha di fàttali ne ndigal li ajjuma ji ñu jëm lay doon fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mai ak ajjuma ji ci toppaat di ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mai kon muy ñaari ajjuma yi nga xam ne ñoo sësaloo muy bii ñu jëm ak bi ci topp ñu fas ko yéene nag defee ni ko sëriñ bi diglee am ci yitte ak pas-pas fas yéene defee ko kem ni ma ko santaane di ñaan suñu borom ci barkeb Serigne Touba mu dajal ñu ci ak tawfeexu Serigne Touba liñ ci def lépp itam mu nangul ñu ko te yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha te mu ànd ak wér wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.